nena bayina ayi wo de lora do bayi lolu mun la bayi lo lora yakaru lamugo lora li dula jeex ak dal warana dan kila dan warana dan lola jitu ci lamb kila dan dan sambio mu ne beul nak sambio mu ne bu do bayi do bayi desan mu ngi waxa gorsu bi mi waxa menager bi alil geuy menager bi dama mi wax lora alil geuy bis bi dem dem ñu ñew kenn ku ne li nga war def def nga ko ci bis bi indi nga sarma lamb indi nga ara ak ciosan indi nga ambiance ci estade bi tamit waye bari nañ ko ki nga xamne mo tafa geuy de am ndam ci kawam waye bala bu ko mo def sama sa suñu dina nuy def sama lim national nuy kilifa dine kilifa ada yep ñaanal way daw yep yalla yeen da xara aljana ñaan ci hôpital yep yalla fëgg seen bop waye ñu fatte mu ko ñu ciabi fete ginaaw ñu ñaan su bu dibla ma déssuat ci biir waye di sante baye jaay bu baaxa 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 baax mention spéciale à Abdou Aziz Ndiaye waye mention spéciale à Paul Brofène mo national jibi tay ma ngi fi ak Laurent Diago Laurent ma ngi ye wa ginaaw ma sante yalla jullu ci mari amb sel mi ye di sante sama ñaari wajur di djegalu ñep nak yeah Laurent dem nga gis ni nga ñew ci SA bi di bëre ki nga xamne moy dafa gay deux nga waj combat bi préparé ko xam nga ñew duggé ci ki nga xamanteni ni moy Alliance Balde ginaa bu nga duggé ci nga moy plateau Boussita bu ko plateau tamit nga jël dafa gay deux soit lu ko waral non wa na lamb la rek dafa gay deux bëre mom amna fu muy yobbu ci wa carrière ci nit yeah lol kessé la quoi wa mais dem nga beure ak mom gis ñu ngeen beure ye ñaan sat bi ñeu ambiance sat ambiance nga ñeu nga beure tafa gay deux nga ñeu ci beure ye ñaan ngeen xex beure ñu bu nga ñu jolat ci li nga xamne muy bis wa na bis la won de comme bis yeen ma da beure wa ñu do ko beure yalla xagn ma may ko wa ma sante yalla baax nak wa di sante ñu ci do japp bu baaxa baax ye ñam garmi wa di sante garmi ñom margo dia margo wa di ko sante baaxa ba wa di sante ay lay soares wa mais di sante tamit baye ndjay wa baye ndjay alburakh ma lay sante baax conseil dalna wa jappale nañ dal wa japp na ci baax baye ndjay wa tamit wa da feñul mais jappale nañu di bëgg buzz buzz ma ngi lay bëgg ba buzz bu Lig TV di bëgg ñëpp di jéggalu ñëpp yeah mel Laurent debu ñu gis ci combat bi yeen ñaar ngeen xex yak yak yi tafa gi deux ñu bari ne dang ko umpulé won ngeen xex yeen ñaar ci bari ngeen xex mu déclarer la xex bo xamanteni ni ngeen doranté mu melni gëm ko nga top foot de jeunesse moment yoy xex ak mom mu juyok yow wa nice no da juyok man jolo bi da dugg geen nat ma def kat api wa di ka ñaanal victoire bi yalla naka jik a danna mu jël bu reuy a lu kenn fogeu yalla naka jik bu baakha ba mais ci beure bi isaar gi gis ni da nga baye won xel lu de trop ci li nga xamanteni moy ñew bi mi ñew ci tanki man mom baye ma xel mais gaay manam ak seeni conseil ma analyser lepp mu doon ben mané ba ma def luñ wax lolo taxone ta ak tamit ñu jël lo ma élan mais man woné buma arrière buma xassé ba genn buma ñëw na bëre ak sama xelu bop mais yalla la neex né tay duma arrière ba genn dañuy bëre fofu lay daano ci saaku yi noon ma sante yalla bu wër fonda na am lo conseil bo xamni dañ la ko bo xamni bokku tak li nga won ñu won ñëwé non mom la lañ la conseil ci combat wa anna yeb day jël sa tank lañ la wax té man xamna bu jëlon sama tank amul doole bu ma sonalé mais yalla and ak mom yalla nako victoire bi jik dan na ma jël bu reuy wa ma wat sama bop nekat yenen affaire wa mais moma yi ngeen xexé ñaar ngeen doronté di xex di bagar est ce que moma yoy loxom daluma dalula man sama ko dor mu xaw moy sentir mo nak fuma ko dalé quoi wa mais essay ngeen jaxoso ko non ci kaw jaxadon ko moma yoy essay ngi soura la tamit nga xamanteni ni mom lu ñu lay wax duggu gennam bob wa degolima lol du guen bo mo yaax sama lamb de wa mais bay won xel lu mel non mo na arrivé non parce que ñu gis ci ciumukaay bi jël nañ ki xamane lis ndia jëlone sama tank bu jëlone sama tank dinañ bëre dinañ bëre quoi mais dañu gis ni nim bëre ki nga xamanteni ni moy ñaabu ndaw ndaw ci ruux du guen ak yoy non nga wara bëre ak mom même bo bagar ak mom tamit warono tax nga sam bay xel lolou dégolé mala mom bu dugon la la wax bu dugon ba egg
dinañ beuré mais da du genté bamay dug man may dorale épercé wa mais dañu gis ni même liste sax ci biir nga xamanteni ni moy combat bi avant mi commencé ci mukay bi conseil bi ben conseil la liste jaga jox fofu nice conseil na man né mo bo djoumul do daanu waaw mais lamb tamit ku djoumul du daan dañu dégg liste ci biir waxam ci mukay bi may ngay waji genn di dem mi ngi wax ci mi ngi ngay essayer sax la yakarna di go soomi di genn di dem muna la ak lu mën ti xew même bu diggul ci ci taxawal nga degglu ko taxawal nga degglu ko bam ñoo parce que ñoo bala mi dugg de dugg ko genn wa nice mom lim ma do wax ci lamb yi lepp am mais ba nga dem ci geew gi la après top fu du xex bi wala mo da nga non man lima beure ni dañ ma ka beure lo dañ la beure lo nga beure wa dama beure conseil tamit te tamit yag na beure conseil di dan yalla ma xagn dal ha man de lol la japp ha ndax tafa gey da waccion may ma sans ci beure ak man mom luko dessé ci lamb bu beure ñaari yoon sax mën na bay wa yalla naka vitoar bi jik yalla naka tijeul buntu adunam quoi defaral ko ci ay wërseuk yeah mais mama yi nga xamanteni ni beuri nga ko ba daan ko mama yoy non manam sa nga jappé def nga carte pi mom bu kaw mais man ñuma do daan gënuma len tay gi ni buñ ma daané da ngay xamné tamit dañ la daan quoi man buma da gën man musuma daanu mbapat sax musuma daan ma so gay dégg ni daanu wa tamit comme man té nit kessé la señ fallu rek mais est-ce que xam est-ce que réellement tamit réellement xamou nga ki nga xamni ki ngay beurel mi dafa gay parce que mom don nako wax mom bo signature bo xon nako mou le gëna nax li lay ndike nax sa arno ma la koy tek wa te tek namako wa mais lool bam koy wax nekul jambaram wa da ka do wax non rek mais mom na gëm gëm la do wax gëm gëm la do wax mais yalla ka xam may kay bamuy wax lool yeb bu pare dene inshallah bu nexé yalla wa bu nexlon yalla do am yalla ka may ndam té momo man motax mu daan mako wa mais est-ce que réellement xamou nga tafa gay li xamna né mbeur bu mag la bëggon naka daan pour yek ci kaw quoi wa mais yalla and ak mom may sante yalla bax wa di wañ nako fuma da dem la dem ñuma da andal la andal comprendre nga anase ñep wa ñew daanu manam ñuma andal ni daanu ñam la do andal di daan quoi mais est-ce que tamit ma nga jëlé tafaay de di jigi nga tafaay gay de na dafa bëri ay champion yu bëri am fu mu jaar ak ñom mais est ce que du ngi ko jël ni parce que da nga bëgg dem am fo bëgg dem ci lamb mo da nga jël ko ni wala nga ñu mu bëreul ak lim def ci lamb ak touram ci lamb motax ma jël ko bëggoon ko daan pour wa dem mais bu yalla ne deet mom dara mënu ta antu ma ngi sante yalla mais bu yalla ne deet dara du antu mais dem jëng ko pour dem mais dem est ce que réellement tamit la wax comme xam nga ko étudi gu ngo xamni adversaire bi may am liwak liw le man barki allah ji fallu bayama ko xel billahi wala taala be bari ko tafa geu du tolli tafa geu tabaxa jitu ay bari champion bu ne ci lam nga ni bayiwo ko xel non man ñuma da daan sax bayama len xel di len daan mais tamit ma ngi sante yalla billahi lamb dal moy def ni ñu mel ah mais est ce que tamit bu nga nekk ci bir estade bi def show bi am ambiance bu nga indi ci estade bi yep cioli bari won ngi ci moment yoy nonou pourtant man ni lay ñewé ci lamb non ni ngay ñewé ci lamb mais bis bi nga doon bëré demb ak adversaire bi yow man bis yi ma bëré yeb daara sama premier combat neko réel mo bëré ak marlé grand combat comprendre sama deuxième combat à la face spécial le bëréul grand combat comme guin ké réser ko tamit man bis du réussi man quoi ndax man mi duma nit bo xamanténi ni mo lool waaw man lu bis bi di bëri nit pour man ñu fa ñew ñep ma leen fa indi waaw ya fa indi mais nga bëre tafa gey de mu daan la nga wara genn mais mama yi nga gisé yak zarko gis nañ leen ye ñangé sol moto nek ci du nga safonté ak zarko mama yi wa lool dara da tomber rek da tomber ah mais gaay bëre essayé ñam bokko leen sëriñ non buñ bokkon sëriñ mom du daan may daan xana ah mais lool mëna mëngir bokk sëriñ mu daan ga daan bokku ñu sëriñ de man sama combat yépp sol na li waaw ci bir geegu yeñal lo len do wax dara wax ni rek waaw bu doon jin kéré la tamit ni lañuy waxé ma ak mom rek waaw Al Bura Heavens le choc des titans le choc des champions le rendez-vous de classe mondiale le choc
Evans, y'a une événement pour Matmina. Choc des chocs.